Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoon ak yéen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou xam ngeen ni ñu ko waxee woon léegi ngan gi nga xam ne moom lay defal magam di Serigne Modou Habib Mbacké di xalifab Serigne Abdoulahi moom Serigne Touba Khadimu Rasoul te ñëpp xam diggante Serigne Abdoulahi ak Serigne Souhaïbou na leen yàlla boole woon ci ak bokk waaye la leen yàlla boole woon ci pas-pas ak ci xol ak jàppoo jataay bii ñu toog nag mu mel ne ñi ngi ci dend ak Serigne Amsatou Mbacké mu Serigne Abdou Lahad te kenn naatable wut ne moom mii Serigne Saliou la ko Serigne Abdou Lahad joxoon waaye moom Serigne Abdou Samad Serigne Abdou Lahad la ko Serigne Souhaïbou bu joxoon kon day mel ne ñoom seen njaboot gi gis nga kenn ku ci nekk yar sa doomi Serigne la koy defal loolee nag nekkoon ànd bu yàgg boo xamante ne bii tey jii yaakaar naa ne ñu bokk daal rek ñoo fi daje ñu bokk wenn wayjur bokk di Serigne Touba Serigne Amsatou nga jóg nag ñëw ci ngan gi mel na ne lii sëñ Modou Habib def dundalaat na ak bokk waaye lii sëñ Abdou Samad def itam rafetal na ak bokk. sëñ Abdou ñu ngi lay siyaare di am mbégte bokk ak yow sa mbégte mi xam naa li nga ci jublu mooy yaatal ak fonk ndono ak dundal li ñu wajur yu bàyyoon sëñ Modou Habib sama ndijaay la sama mag la sa wajur ko yar defal ko lépp lu ne ci moom moo ko ci def kon nag su jógee ñëw sa kër delloo watt ca ndaala rek la li tax nga def ko nag yaa ko xam li nga ci yéene itam yaa ko xam waaye jàpp naa li tax nga def ko itam bokk na ci feeñal teraanga yi sëñ Tuubaa ndax sëñ Abdou Lahad sa ki la yar nga xam ne mooy sa idole ni ma ko mën a waxe sëñ Saliou dafa laaj soxna Wally ne ko ndax xam nga sëñ Abdou Lahad xewi yi muy def di ci mu mel ne yàq lu mu ci jublu mu ne ko déedéet muy daa bëgg ñu xeemam yoon wi waaw daa bëgg ñu xeemam yoon wi waaw kon day mel ni lii itam loolu nga jublu itam man nag sant naa la bi nga ma ci boole tama bokk ci sama digg yow xalaaqa bu yàgg la te dëgg na tamit kii am na lu mu wax léegi junj ko ni sëñ am sa sëñ Saliou la ko sëñ Abdou jébbaloon waaye su ma nangoon sëñ sama damay jébbal sëñ Saliou su ma nangoon waaw ndax ñëw na sama kër njaxate ba maa ngi daa jàng di ma campagne ngir ma jébbal sëñ Saliou man nangul ko bañ dem ba ca jumaa ji fa laa dëppee boobu jébbaloo ko ma ci sëñ Saliou kon loolu yàgg na muy boobu day campagne sëñ Saliou Taliou mën a campagne na ma nag ma bañ mu campagne ma bañ ba mujj na ko ñu ànd ba ci jumaa ja ba dugg jumaa ja ba génn ba ci buntu sooba foofu laa dëppee ñibbisi waaye la nga bëgg itam kon sëñ bi dagal na ko ndax benn bis la ñëw belal ne ma tey am sa jantu so tamub sëñ Saliou laal tànnal tey jantu so amul sëñ Saliou laal daal ne ma jógal sol sa mbubb boo fekkoon nag lu ko ji noonu sëñ Souhaïbou moo nekkoon sama idole moom laa fonkoon moom laa leen giñe ma laa ne waate sëñ Souhaïbou ndax dama ko bëggoon ndax aw melam dafa ràññi ko woon wax naa ko sànq ëllëg bi sax ne leen tëju sëñ Souhaïbou rek ko war def waaye ku dul sëñ Souhaïbou da ngaa war ne mëli ci biti waaw sëñ tëju sëñ Souhaïbou ko war def ndax ndigalu sëñ Tuubaa jàng ak jàngale ak defar nit ci la nekk ba jóge fi te bëggul dara yàqal ko te loolu mooy mission kon nag kooku da ngaa war a tëju ku dul moom nag da ngaa war a jaxasoo li sëñ Abdou Lahad waxoon ci sëñ Mourtada yàlla na ko yàlla dool leer dañu sëñ Mourtada noonu ñëpp xam nga doomi sëñ Tuubaa yi dañoo am qualité yoo xam ne dafa jafe te pourtant bu ñu leen royee rek am dara ku roy sa baay roy sa kala am dara yow yaa ngi roy sa sëriñ sëñ Abdou Lahad ndax ku amoon taalibe bëgg sëñ Tuubaa ku bëggoon teraanga tey teral ay bokkam di teral taalibe yi yooyu donte sunu gisee barut xam naa li nga ciy def te yàlla ak sëñ Tuubaa tax yaa ngi ay yóbbu ay nit Màkka yaa ngi dimbali ay nit ci anam gu ne
di togg ay ndab di jox nit ñi di teral nit ñi loolu nag niru nga ko Sëñ Abdou Lahad yaa ngi dundal diine itam ndax ku fonk jàkk nga ku fonk xasida nga ku fonk alxuraan nga tabax nga jumaa ni sa kër loolu sa bàyyi nga ko népp Sëñ Abdou Lahad ni sëñ Mourtala ñun ñëpp moo nu raw te mën nu koo dab ndax dafa jaxasoo ba war ko yàqalug jaamu yàlla te yàqalu ko dafa jaxasoo ak nit ñi ba war ko yàqalug jaamu yàlla te yàqalu ko di jaamu yàlla ba war ko yàqalug jaxasoo te yàqalu ko dégg nga wax sëñ Mourtala noonu la mel waaw moo tax wax sa mbaax waaye du waaj sa waa dara waaye nit ñi bu ñu waxee ko baax nga fattu waxi ayibam dara jël ko ayib kenn ñàkk ko te ku ne am nga ayib yoo xam sëñ Tuubaa nga ci yaakaar ak sa borom da nga koy nëbb ku ne sa ngan gi nag yàlla na sëñ Tuubaa sukkandiku ba jéggal na suñuy bàkkaar jéggal na suñu yëpp nëbbal na suñu yëpp barke Cheikh son barke sëñ sa fàttali suñu ñam mënu si yëpp la joxoon mag moom ak lu mu ci wax waaw ci kër sëñ Tuubaa gi nekk sëñ Ceerno ju boobu lañu ca la woon sëñ bi moo fekk sax sëñ bi ni ma kaay na bokk ma raxasu ba yaa ji sukk sëñ sama ak sama salaamaaleykum ma ne xaar ma def li gën a gaaw daal di tibb ci boppam moo tibb ci ndab li boole dafa ci palaat bi defal na maag moom ba mu bari mu ne dem leen fële lekk ko te bu ci kenn bokk bu kenn ñam bu ci kenn bokk tamit loolu nag boole la ak boole la goo xam ni xaj na circonstance yi ak xat-xati jamono ji moo tax nun war a gisee wu ni waaye nag dafa am diggante boo xam ne gis sa bis bu set du ko yokk ñàkk gisam du ko wàññi loolu laa jàpp ci yow waaw loolu laa jàpp gis sa bis set du ko yokk ñàkk gise itam du ko wàññi waaw wala jàpp naa ko sama digg yow sëñ Ibrahima njabootu sëñ Tuubaa gépp genn koo ci waxtaan rek waxtaan nga ji sëñ bi nag bu yàgg la koo xam ni ñu bari xamuñu ko sëñ Abdoulaye borom ñu bari yoo xam ne ñu bari xamuñu ko waaye ku doy la woon sëñ Tuubaa waaye ku doy la woon sëñ Abdoulaye te li ko manque ci njabootam moo waroon ko defal boppam sëñ Tuubaa bokk ko defal kon da nga jàpp ni sëñ Tuubaa bi mooy sëñ Abdoulaye sëñ Abdou mooy sëñ Tuubaa bi ndax ay doom foofu lañ yaroo lu nekk ci ñoom ñoo ko ci def ñoom itam xam nañ loola li seen baay bëggaloon ci sëñ Suhaybu ba sàkk nañ ko fa am nañ ko ndax ñoom ñëpp fa lañ amee alxuraan xam-xam amee nañ ko te alxuraan xam-xam mooy lamb bi leen nital ba doo tàbb ci lëndëm kon ñoom ku ci tàbb ci lëndëm ñoo ko yaa ko tey waaye sëñ Suhaybu wàccoon na yow sa baay wàccoon na yow sama gis-gis bu gàtt waaw. wax ji du gudd mën naa gàtt ndax waxi mbégte la waxi xol la waxi bànneex la sa baay nag fatu googu mu doon fatu ni la amee cër ci suñu borom nattu naa ko sëñ Fallou xam na ci dara. fàtte nga ba nga fa ñëwee. ma yëgal ko ne ñëw nga. mu ne ma na egsi. ñu egsi mu ne ma. dama la bàll mu defal ko baraada. defal ko baraada waaw. yaa ngi koy fàttali mu jeex na. nga ne nattu nga ko. wax naa ko Bali bi ma demee Porokhane rek wax naa ko nett naa ko soxna Bali ba mu ne attaay ma ne ko loolu dinaa ci bëgg ndax sa baay attaay la ma jëkk a terale dama am yitte joo xam ni dama cee lottoon. booba ñoom bas gay ñooy tabax kër ci kër sëñ Suhaybu bi am néeg gannaaw sëñ Abdou Lahad la yaakaar na am déet waaw néeg ba ngi doon tabax terrasse boobu waaw pour daal gan yi ma ñëw ànd ak sëñ Fall di ko wisit mais wisit terrasse ba jàgg fekk sëñ baa ngi ci mbaar mu jege moom ak damaat la foofu soriwul daal ñoo ko sëñ Fall ni ma nañ àgg siyaar ko ma ne ko bisimilah waaye nag sëñ Fall di man dama am ñaari soxla yoo xam ne siyaar bi dama ko ci fas waaye dama ko wax sëñ Suhaybu mu ne ma da nga koy wax rek ma ne ko du ma ko wax waaye dama ko ciy fas wallaahi la asib ba ma demee ñaari soxna yëpp la sëñ Suhaybu jaar ci turam barki Cheikh Abdou Lahad sëñ Fall ndax booba sëñ si di moomee gane si bokkee ba te yoruma dara may tabax sama kër di ko kuwel te yoruma dara te bëgg naa yaar yi yëpp a faju yaa ngi dégg bi ma génnee ci sëñ Suhaybu ni mu gaawee faju sax dafa ko cee fas sëñ Suhaybu laaj ma yëpp laal sama kër nangam ma génn ci kër gi ci penc mi di ànd ak sëñ Fallou am di ngay ponkal moo jekk-jekk ni nikk sama loxo tey bu dëggal man tiit naa sax mu ni ma sëñ Ahmadou Ndo doon séddale fee pàkk may la ca ñaar
ma bëgg na nga jaay ma ko ma ne ko gaawal. li gën a yéemeeti bi may sanc sama kër bi ma ko tabaxee ba noppi di ko sanc ma ñëw sëñ Souhaïbou ne Ibrahima nañ dem ci sëñ Souhaïbou mu defal la ñaan ma ñëw salle boobu ne montar yi fañ ma teg fukki waxtu 10 heures ba dañuy noot soir waaye amul lu may nesu rek gaa yi ñëw bagage yi tapis barada ki kaas darab ni ma lii lal ko ci sa kaw lal lii fa ngay jullee bii fa ngay teg say tànk boo yeewoo daal di ma jox ay tableau ju ak barada kaas ni ma boo amee gan di ko ci attayal teraangaam jooju nag ak ngërëmam loolu nag yàlla na ko yàlla sotti sa kaw ak ñi ànd ak yow di liggéey sëñ bi sëñ bi kontaan nañu yàgg naa xam it sa posé ci sëñ Tuubaa bu dul tey à l'époque boo masaayor lu mu fonk boo ko ne jox ma nga jëm sëñ Tuubaa da la koy jox ku bëgg sëñ Tuubaa nag te doyloo ko wóoloo ko amoo ayib wasalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi. Cheikh Sow ñëpp naan ko neex sow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex sow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci sow ak lu mu bëri bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay la Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen.